asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi comme bés mu nekk comme koy faral di defee ñu ngi leen di dalal ak jàmm seen télévision la RTS fas yéene jox leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi tàngaay bi nga xamante nañ koy woowee canicule mooy tàngaay bi jéggi dayoo boobu nañ ko nemmeeku si gox goxaan yi nekk si digg réew mi suñu demee si bët saalum réew mi ak si penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku tàngaay bu tar lool ñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi nañ am ay niir yi wàlli wante niir yooyu duñu tere naaj bi génn wante li gën a fës mooy ngelaw géej bi nga xamante ni day continuer di ëpp si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi ngelaw boobu nag dina wàññi tàngoor bi suñu demee si wàllum prévision nañ gis ni que seddaay guddi gi dina desandi tuuti si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi wante suñu xoolee diggante Mbour Dakar ak Thiès ak Ndar foofu la seddaay bi foofu lañ koy gën a nembeeku nañ gis ni que température nañ dem ba fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñett tamit ñu ngi koy xaarandi si Thiès wante suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa dellu si waat tàngaay guddi bi nag fu mu gën a taree mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu penku bi diggante Kédougou Bakel ba Matam foofu tàngaay bi dina dem ba fanweeri degré si guddi si. suba nag asamaan bi moom dina leer bu baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ne nañ wàlli si bët gànnaar réew mi si diggi réew mi suñu demee tamit si bët saalum bi réew mi diggante ci Ziguinchor ba Sédhiou nañ fa nemmeeku ay niir wante suñu demee si penku réew mi foofu asamaan bi dina leer bu baax te naaj bi dina génn bu baax a baax wàllum température bi nañ gis ni que diggante Dakar ba Ndar foofu ngelaw géej gi dina wàññi tàngoor bi foofu ñu ngi xaarandi fanweer ñaar fukki degré ak ñett si Dakar ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Thiès suñu demee ba Ndar foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett wante suñu xuusee si biir réew mi foofu nañ gis ni que température dinañ ëpp ñeent fukki degré tàngaay bu jéggi dayo moom nañ ko fa nemmeeku rawatina si gox goxaan yi nekk si digg réew mi ak si penku réew mi suñu demee foofu nañ gis ni que température yi dinañ dem ñeent fukki degré ak ñaar ba ñeent fukki degré ak ñeent si Kédougou moom suba moom dina tàng lool suñu demee tamit si penku réew mi si bi gox goxaan yi nekk diggante Bakel ak Matam foofu tamit nañ fa nemmeeku ab tàngoor bi nga xamante ni dina tar lool ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett si Bakel ñeent fukki degré ak ñaar si Matam kon mbokk yi si tënk tàngoor bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si penku réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi ay température yi nga xamante ni dinañ ëpp ñeent fukki degré ak ñeent si Kédougou suñu demee ba Bakel ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett wante suñu demee si gox gaan nekk si wetu tefes bi rawatina si diggante Dakar dem ba Ndar foofu tàngaay bi moom duñ ko nemmeeku baax ngelaw géej bi dina wàññi tàngoor bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett si Dakar suñu demee ba Ndar moom ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñett kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar météo ñu ngi leen di dox di jaje ba suba